waxtu lu indi ko rek ma jox ko xaaliss né li ñu xam ci Alhadji Mansour dal mom ni li mu xam ci Serigne Mansour mënu ko tuddu né gis ngeen ku fat lo xam ni li kenn xamul nu mu toll dox ko ko xam ni ki kenn xamul fu mu jëm lola moy dayo tabe nak te ne serigne ali mbane nak kat ne tap serigne ali ne tap su fekke dogul bobu jikko la serigne bi ne lol rek la doon sanni ci beuy ci bobu rek ni mu tombe beuy ci cheikh zeyd hadji malik bobu le ne ni dokel serigne bi ci diine ci tariikha bi ci sharia bi diko ma soy ci tione yi nga xamni mom la togo ne man serigne omar ne xamna ci dara muy serigne abdou milé ne damay dajé ak mom ci goti ci lendeum yi ak ci setu be yoon yi metti lepp rek ne muy doxal fonction Alhadji Malik te ne jaral nako ko rafet ne ni ñortini ben ma moko yenn tie ci loxom né sudul won koko batay fakatal na waye yaakar nañu ni mak mi tie ci loxom ba du fakastalu du ko bayyi mukk dañu wax na ku dess dessé waye su fekente ni ku baax dessé na né Abdul Aziz ken natablewul ak baaxam né luñu wax ci Serigne Mansour rek mi ngi ci mom mi né benn jigéen ci Louga dafa am doomam bu ñu tuddé Cheikh Seydi Hadji Malick lélé doom ji ni soxna si yobuma ci mom Alhadji Malick mënu la wax sax bu baax yobuma ci amam Alhadji Malick ben bi soxna si ko soxna si ni ko yone ya ngi may bolé waye tay ji dina la yob ciow né mu ñew fi ci ciow ñew ci xavier bi dugg ci rew mi Hadji Malick ziaré ko xamu fi kenn genn na dal li nax mo Serigne Mansour ngi fi ñu ne ko Serigne Abdou Aziz day fi nek mu ñew ci mom nuyu ko niko man de sama dom bi def ma bëgg boole ak yalla cheikh seydi hadji malick liñ ko tudde nak mu naan ma rek yobuma ci mam Alhadji Malick way tay nak muy niko fi te soxna sa borom barke la seyd ene serigne abdou niko xale be yeey wax na deug mom mi serigne abdou ne gene na kéro fukki jinn niko so deme di ci wutal xale bi souk rek so lu ñu wax ci serigne mansour mu ngi ci serigne ñep kon yalla yalla guddal fani ak mom te boole ci wër ne mi ngi koy jaar serigne mbay ci mansour ak Alhadji Malick bu ko xaj ab dassis di leen ñaanal yalla bu yegge leen ci seen barke ma nekere bu mu gisee Alhadji Mansour ne bu mu fi jógee bu ma gis ba ma dajee Alhadji Mansour ba mu fi jógee lu borom xam-xam rëy rëy sama fit dana ko attan keroog bu ma tàggoo Alhadji Habib laa gëj a tukki ëpp na fukki at ak juróom benn Alhadji Abdou Aziz mii ne ne Serigne Omar ne boo gisee mu gëj fi ne ndax moom fu mu ko gisee rek ni ko am ne woon naa ko si set set bi nga xam ni moom la samaam Alhadji Malick si ñeel sama baay Serigne Aliou ne doy na sëkk li ngeen am ci moom rek man mii moom laa am ci moom mu ne waaw da ngay wax rek waaye ñun ñëpp ñun lépp noo ko bokk ne kon ne nga defal ñaan ñu yeewee ci ñoom itam waa daay la turi doon cité Sotiba président Niang
serigne bi neena jot na sa yobante mais tax serigne neena fatiha salatul fatihi ñu jog julli nak waaw serigne bi ne buñu julle nak nangul leen ñaan serigne mar neena ñi andak mom ñepp nañu kallal mais sama wa keur ma mbacke bu so yi radiyallahu anhu dañu am ay kaddu yi ñu bëgg jotal ñoom itam ak li nga xamni ma mbacke busso radiyallahu anhu ba mu ñëwé jaalé ci Seyd El Hadji Malik ci ndigalu Serigne Touba radiyallahu anhum jami'an defoon nako ñu bëgg netti rek kaddu yoyu ci lu gatt ku bëgg yewé ku doona yewé ku ne comme julli gi nak wewu gar nak bu dëggé wewu jana day soobu ñu sanni rak'a yoyu rek ñu togaat nak kèn baña ki ñu jox leen ñu joxé lool duñu jox sax fi ñu tok waye comme tas nañ ko lancer ba nopi ñu julli rek té agat suuf ñu fatiha salatul fatih bay serigne ne ñu jang bu ñu noppé nak fu ñu jullé rek ku ne baña yex de ngeen di serigne di wax serigne bi ne bu ñu jullé rek kèn baña yex ku ne fa nga tok rek tok fa baña xuss mbolo bi ndax bokk na ci tekki ñu jull dugg ci mbolo fa nga fekk ñu yam fa rek nga yam fa bismillah fatiha salatul fatih ñu ñëw walu señ ko ndax jotaay bu yag ngeen taxo ne ndialu kër serigne ibrahim busso ak ñi mu andal ci wa kër ma mbacke busso seen ndial def nañ ko ci sama loxo ma ngi koy def ci sàkk déggu leen li ñu waxana الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله